أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وصلى الله وسلم على نبي المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله عن غوث الورى تاج العارفين مولانا أحمد بن محمد السالمي التجاني وجميع طلابه ورضي الله أيضا عن فريد عصره مولانا عمر ابن علي اللو وبعد ذلك إخواني في الله أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokku Fass ñu ngi leen di nuyu bu baax waaye ñu ngi leen di ziar bu baax waaye ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax te di ñaan yàlla sunu borom yal na yàlla boole ñu baal ñun ñëpp koor gii ñu jógee lépp luñ ci jaamu yal na yàlla gërëm ko barke alquranul karim waaye lépp lu ci waay saraxe lépp lu ci waay def lépp lu ci waay naafila yal na yàlla fulal la ko barke alquran ñu ngi nuyu dëkk bi yëpp jaarale ko ci bërëb dëkk ak imaam waaye jaarale ko ci ki nga xam ne tey jii moo aye muy Serigne Thiam Serigne Thiam ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar bu baax ñu ngi lay jox nuyoo bi nga joxal ñu ko mboolem dëkk bi waaye ñu ngi lay yëgal ne bég nañ bu baax suñu xol sedd na lool yal na yàlla gërëm waaye ñu ngi nuyu sunu baay bi nga xam ne biñ ñëwee ci moom lañ jaar mu dalal ñu dal bu rafet ngi ñaan yàlla mu sàmmal ñu ko te mu yàgg fi lool te ànd ak wér barke alquran waaye ñu ngi nuyu comme ni ko Seydi Mamadou waxee ñaari soldaar yu mag yu fi ne te sës ci man lool ànd ak man lool muy Seydi Omar Cissé ak Seydi Mamour Dramé Seydi Mamour Sakho kay sangi maa leen di nuyu bu baax di leen ziar bu ma leen nuyoo mu yóbbaale ñëpp waaye maa ngi nuyu Cheikh Ibrahim mi ma jàkkaarlool Dramé di ko ñaanal jàmm bu baax mu tamit soldat la ci biir soldat yi ak Cheikh Mahamadul Bachir xëy na nag ñeneen ñi xaw ma seen tur waaye am na ñoo xam ne miin naa kanam yi kadaalika nuyu nañ ñëpp di am mbégte lool ak kontaante xam naa jotaay bi du gudd ndax fa lillahi alhamdu dañoo bëggoon a xëyee ko balaa heure bii mu jeex ndax dafa am fu ñu jógee démb te ñu ngi war a dem feneen yàlla dogal mu xaw a xat lool li ñu fi gën a tax ñu jaar fi ba def lile mooy Seydi Bachir mii waaye niñ ko defee nii tamit noonu la ko ay mbokkam sàkkoo moo tax ñu defee ko nii waaye démb fañ nekkoon comme xele ni moom moo doon tari alquran kooku dañoo windeelu ak moom ci biir kaamil bi ay barab yu bari mu tari waaye nag moom ñëwul ngir tari waaye dafa ñëw rek ngir barkeelu kon loolu moo tax mu demee nii parce que noonu lañ ko sàkkoo alhamdulilahi rabbil alamin ñu ngi koy ñaanal yàlla yàlla na ko jig waaye yàlla na ànd ak ngërmande waaye yàlla na ànd ak njub yàlla na ànd ak xam-xam yàlla na ànd ak leeru maarifa yàlla na nekk kenuy lislaam yàlla na nekk làmpuy lislaam barke alquranul karim dëgg jàmbaar dëgg la parce que alquran mbokk yi muy xele muy mag rayante dëgg-dëgg mooy tax mu nekk sa biir dënn rawatina façon bi mu ko mokkalee man nag de léeg-léeg mu ne ko xëj na
fiñ la tuddee léeg-léeg mooy rogaat si ndax wax dëgg alhamdulilahi rabbil alamin waaye nag nit ki am na koo xam ne boo ko tuddee ala kulli xaal mu am lu mu jël ci moom te dégg naa ñu ne Seydi Bachir lañ ko tuddee atalallahu baqa yàlla yàlla gën ko fi yàggal bu ñëwee Seydi Bachir lañ ko tuddee nag mu def alquran ni mu def alquran laa xarwa kon loolu nekkul njombe ñu ngi gërëm tamit yaayam di gërëm baayam ki nga xam ne mooy yaayam na sant yàlla bu baax gërëm doom ju mokkal alquran sauvé na famille yëpp waroon dem safara kenn ci ñoom jàng alquran mokkal ko famille boobu yëpp kooku mën na koo sauvé te li gën ci àdduna nit di ko jàng wala lu gën ci àdduna nit di ko wax mooy alquranul karim afdalu ma yutla wa ma yuqaal wa xayru ma yunfiqu fihi almaal qiraatu alquran jàng alquran ak lu nit di jël di ko dépensé ci yoonu yàlla jàng alquran moo ci gën waaye tamit doom ju mokkal alquran kooku jàmbaar kuy jur wax naa ko démb fañ demoon ma ne jigéen ñi nañ góorgóorlu bu baax rey seen bopp dafa am doom joo xam ne bu taxawee ñëpp a koy bëgg a jur waaye nag ñëpp a ko mën a jur de Seydi Bachir bi mu taxawee fii di tëri alquran kenn ku nekk buur nga tey mu nekk sa doom ndax lan xam nga ne mbaax rek moo nekk ci moom waaye loolu ak góorgóorlu dëgg góorgóorlu ci biti góorgóorlu ci biir moo koy may jigéen dafay wax ne mbaax demul fenn Mawlana Seydi Hadji Omar jigéen a ko jur radiyallahu anhu mbaax googu jógewu fi waaye est-ce que am na jigéen bu góorgóorlu ba mel ni yaayu Mawlana Seydi Hadji Omar loolu mooy jafe-jafe bi lan moo ñu tee góorgóorlu jigéen rek moo mën a wax ne man dinaa jur waliyu te muy dëgg bu fekkee góor waaye góor mënul loolu déedéet waaye góor ñi tamit nañ jàppale jigéen ñi te yàlla tax waaye nañ jàppale seen doom yi buñ daw seen responsabilité nañ jàppale seen doom yi nekk ci daara yi di génne alal di leen ko jox gis nga xale bi bu nekk ca daara nga yónnee ko téeméer loolu dafa mel dañ ko rëdd ci xolam bi ëllëg daf lay yërëm dina am ci yow yërmande ndax lan day xam ne bàyyi ba may nekk ca daara ja da doon jël alal di ma jox gis nga léeg-léeg nga gis nit ki jógee daara ñëw du am benn cofeel ci baayam ñu naan kii yaru na de waaye baay ji dafa jëmbatul dara ci xolam bi da doon sonn ca daara ja gis ay moromam di am dara te moom du ko am ay moromam di am yére du ko am ay moromam di am cere du ko am ay moromam di am xaalis du ko am lu ne tabaski jot doo ko lijjanti korite doo ko lijjanti xolam bi day wow ci yow kooku du am ci benn cofeel waaye gis nga bu fekkee ne yaa ngi koy dimbali ndeysaan mu yëg ne cere jii may lekk suma yaay ma ko yóbbante wala xaalis bi sama baay ma ko yóbbante loolu dafay am lu muy def ci moom gis nga bu ñëwee beneen bët la lay xoolee moo tax doom dañ koy dimbale bu nekkee ci kër gi ak bu nekkee ci biti kon nañuy jël sunu alal ji di ko def ci alquran defuñ alal fu gën alquranul karim déedéet wallahi nit a ngi jël alalam ju bëree bari dem ne yow day ziyaar ji sëriñ pour sëriñ ba ñaanal ko waaye mu jëlal ko def ko ci njabootam ngay jàng alquran moo gënoon gaaw fuuf sëriñ bi ngay dawali lan moo tax ñu koy dawali barke alquran fexeel defa ko ci sa doom ji fexeel jëmbal ko ci sa doom ji moom ñu koy dawali moom ndax yow da ngaa yaakaar ne daf laa jomb nga jur ku ñu dawal yow jombut la jaarale ko fa gaay di jaar rek boo ko fa jaarale dañu sukkal ko raamal ko dawal ko may wax ne mbaax mi du askan kon ki baax fan la jaar xoolal fam jaar nga liir ko fexe jaarale fa sa njaboot moom tamit mu baax ñëpp yaakaar ñëpp di ko dawal loolu jombul kenn Mawlana Seydi Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu bi mu fi nekkee ci jamonoom dafa am ay góor yàlla yu ko yaakaaroon dawal ko mu leen fii laa jaar leen fii bañ fa jaaree tey góor yàlla yooyu ëtt boo ci dem ñu leen di sukkal di leen raamal ñu leen di sukkal di leen raamal parce que daf leen jaarale moom fi mu jaar
te ñooñu santuñ comme santam bi moom bokkuñ ci askanam bi waaye askanu baatin bi moo ëpp solo mu def ci ñoom askanu baatin mooy lan mooy li mu xam ba tax nit ñi di ko dawal si mu yekkal leen ko ci seen xol ya kon mbokk yi damaa bëgg a wax ne nañ fonk daara ñu yëg ni ñun amuñu lu gën daara ñun Saalum ñoo desoon ci daara waaye daara nga bëgg a daw ci Saalum parce que da ngay dem Dakar ñëw jàpp ne yow ab nandite nga léegi ne sa doom waratul jàng alquran dafa tardé nga jàpp ne da nga gis Dakar booyu faqamaan yooyu di dox di bonde nga foog ne loolaa fi ne wala kay fayee ko asiweeri 40 000 wala 50 000 ci jàng nasaraan nga foog ne looloo fi ne ba nga jël sa doom yëpp gedd alquran dugal ko nasaraan wallahi da nga ko rëccu boo ko defee da nga ko rëccu de nasaraan bi benn diir la soxla ci yow mooy sa doole bu la jàngloo moom li mu bëgg nga jàng ba nga xam ne moom yàq la sa bopp bi mu ne la kaay liggéeyal ma benn diir fi nga amee doole laa soxla ci yow nga liggéey ba sa doole jeex mu ne demal soxlatuma la nga dem mujjee ay lire journal rek ak toog di ñaan ataaya nga fay nekkee sa doom yi def par force gis nga yow fa ngay wàccee bu dee alquran moom fa lay gën a yéegee xalifa Seydi Basir radiyallahu anhu xanaa kenn ku nekk war naa xam ne tey bu fekkoon ne nasaraan la jàngoon xanaa kon tey kenn xoolatu ko waaye gis nga tey ni muy màggetee yaa ngi ko gën a wóolu yaa ngi ko gën a sopp yaa ngi ko gën a doyloo ndax leer gi nekk ci moom kooku du màgget de ñu ne sëriñ bi dafa jot retraite amul fenn ndax lan leeru yàlla muy dëgg lee nag nekkul dëgg dañ la ko naxee rek moo tax saa wuñ jëlee sa doole ba sa doole jeex ñu sànni la kon lu ñu tere ñu jël li nga xam ne mooy dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñu indil te loola mooy dëgg gis nga alquran mooy mu'jiza bi nga xam ne moo gën a rëy ci li rasulullah indi sallallahu alayhi wa sallam mboole seen lu yonent bi indi moo ci gën a rëy te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ma yantiqu anil hawa moom lépp lu mu wax rek dëgg la mu ne alquran ji alquran bu tedd la waaye téere la boo xam ne lépp a ngi ci biir amul dara lu ci des waaye dafa des ci ñun jullit ñi est-ce que ñun gëm-gëm bi ñu war a am ci alquran est-ce que dimension boobu gëm nañ ko ci parce que dem nañ léegi ba foog ne ñun di alquran buñ ko jàngee bu subaa duñ am liggéey léegi loolu lañ def ñun tubaab bi loolu lañu gëm loo boo jaaree daara alors que bu subaa doo am liggéey da ngay torox wala sax dañuy ñëw ci daara yi bëgg a yéen sa bopp bi ne la léegi il faut que taalibe dem uti métier te ne ña jàngi nasaraan ñoom fexewuñu uti métier kon dañoo wax ne yow kon li nga jàng baaxul ñun de jànguñu métier jànguñu nasaraan te xam naa ñoo ci ndongo yi gën a ndaw waaye amul lenn lu ñuy xemam ci koo xam ne jàng nasaraan déedéet alquran boo ko jàngee gëm ko laa wax de wóolu ko doyloo ko yow rus nga di calculer li ngay am weer nangam lay am loolu fa la gàtt wërsëg yem barke alquran xëjul ci weer leeru alquran xëjul ci weer waaye li suñu problème mooy gëm-gëm ba ak lan ak ñun duñu yeggali alquran ñun nag suñu problème ñun Saalum mooy mën nañ yóbbu daara waaye duñ ko bàyyi mu yeggali togg nag bu ñorul wallaay boo tibbee danga gaaw a jóg ndax lan togg ba ñorul waaye boo ko bàyyee ba mu ñor ba baal boo ko yekkee alhamdulillahi rabbil alamin ñëpp ay bëgg a lekk waaye ñun mën nañu yóbbu daara je waaye ñun at yi lañuy xool at yi waaye xooluñu njàng ma yóbbu daara ja rek ñaari at ñett ñun nañ ko jëli mu ñëw omat si nañoo béy si après jeex na fa lay yem omat si wallaay omat moo yàqu lu bari moo tax omat war nga fay génnee de yàq na ndongo ñu bëri ñu toog fii tey nekk ca marché bi omat moo leen yàqal te bu ñu leen jël dañuy wax ne nañ ñu may rek ñu ñëw omat nawet bi bu nawet bi jeexee saye dootoo ko dégg sax sëñ bi loolu kéemaan la
sa doom ji boo ko yóbboo daara ba mu fexe bokkal alquran fexeel nga bàyyi ko fa ba mu jàng xam-xam fexeel nga bàyyi ko fa ba ñu yeewi ko bu ñëwee subaa ci ngay doog a xam leeru alquran ak barke alquran mooy la waaye boo ko deful doo xam leeru alquran doo xam barke alquran ndax alquran da nga koo cof te alquran kenn du ko cof. waaleykum salaam wa rahmatullah. alhamdulilah tabaaraka macha allah jërëjëf. ok barakallah jërëjëf yàlla yomb xam naa damay wax tuuti li Mawlana Seydi Ahmad wax ci alquran foog naa ne taalibi Seydi Ahmad Ndaw bëri na fi nit nag bu fekkee da nga topp sëriñ da ngay xool sëriñ ba lam nekkoon nga ne ca ñun nag loolu suñu problème de man Seydi Ahmad Ndaw moom mooy suma sëriñ moom laa sopp moom laa gëm te lam nekkoon dara nekkoo ci doo dara la yow yaay aspect bokk Seydi Ahmad Ndaw waaye bokkoo fa de Seydi Ahmad Ndaw ay melokaan moo la fay boole ay jikko moo la fay boole ay valeur moo la fay boole moom lam melokaane woon nekkoon ca di ca ñaaxee di ci xëy di ci gon yow tamit fexeel nga nekk ca loola dafa ne alquran bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi mu ne qad xarasa ash-shu'araa al-bulaghaa idha ma ji'tana sayyidi bi aaya qur'ani mu ne téere bii nga xam ne mooy alquran ba muy wàcc dafa fekk ni arab mën a wax maanaam arab ci wax lañ doon dañu amoon marché wax mooy bu ñëwee gox bu nekk dañu ñëw taxaw kan moo dàq wuy kan moo dàq wax alquran ci heure boobu la wàcc waaye ñoom ñëpp mu noppiloo leen mooy façon bi alquran di waxee amul kenn koo xam ne mën ngaa waxee noonu yàlla ne bu fekkee da ngeen di sikki sàkka ci alquran ci man la ñëw wala déet fa'tu bi suratin min misli te wad'u shuhadaakum min dunillah in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu kon fattaqu an-nar allati waquduha an-nas wal hijara mu ne waaw yéen ñi sikki sàkka ndax alquran ci yàlla jógee wala déet léegi fexe leen ngeen créer benn saar rek de ak lu mu gàtt créer leen ko boo xam ne day wax comme uslubu alquran comme ni alquran di waxee noonu lay waxee mu ne fa in lam taf'alu te sax walan taf'alu xoolal wax boobu rek doy na wax boobu rek nga xam ne kon alquran du waxu nit fa in lam taf'alu walan taf'alu ndax xam na ne loolu même bu ngeen ko jéemee du ngeen ko mën mu ne alquran kon moom dafa ñëw luuloo ñëpp xam naa café gi bu la mën a taxaw tuuti rek borom animation bi dimbali ñi sëgg si foofu nee ñu déglu tuuti te nga yokk rajo bi tuuti volume bi ñi si gannaaw dégg jigéen ñi nañu may tuuti rek li ci des bariwul Mawlana Seydi Hadji Omar ne borom café gi mu arrêté wala mu dem ci gannaaw alquran fihi albarahinu wal ahkamu aadila mudilatan kulla shubahatin wa buhtani radiyallahu anhu sëñ yoon nee na nañ jàngi alquran ñu ne ko lu tax mu ne alquran fihi albarahinu mu ne alquran ay lay yu leer la fees waaye wal ahkaamu aadila boo bëggee atte bu maanu Mawlana Seydi ma ne demal ci alquranul karim waaye alquran muzila dafay dindi kulla shubuhaatin lépp loo xam ne ak lënt la moo tax gis nga boo toppee alquran lépp loo xam ne lënt la wala lépp loo xam ne tilim la ci yow suba alquran da koy raxas ba mu set mbokk yi alquran rek mooy tuubaat yi du dara même nitu yàlla ki ngay topp ci alquran la lay tuub Mawlana Seydi waxoon na ne jud lii bi haqqin yaqinin aku munsabiqan bi sibghatillah yàlla man Seydi Omar maa ngi lay ñaan jox ma xaqu
xaqul yaqin mooy leeru laa ilaha illallah te leeru laa ilaha illallah mooy alquran mu ne ko jox ma xaqul yaqin ba nga xam ne man dinaa mun di cuub nit ñi aku mun sabiran bi sibgatillahi moo tax sëriñ day cuubaate radiyallahu anhu loolu la doon suupee gaa yi moo tax alquran day cuub nit kon boo buggee raxasu ba set bëgg a mel ni gaa yu baax yi toppal njàngaleem alquran suñu sëriñ ba nee na boo ko defee da nga jub waaye lépp loo xam ne ay créé la ay sos la mu ne alquran daf koy dàq daf koy dindi mu dem waaye alquran fiihi albisharatu walwaadaatu ya amali lilmuminina wa kuffaarin wa kuhaani kii ma mun a wax radiyallahu anhu yàlla yàlla feeral ñu ko téeréem bii moom la ñuy wax nuuniya nit ñi nag ñoom li ñu xam rek mooy yawaaqit te si daa ñoo xam li mu bind ëpp na yawaaqit leneen la ca bind ay yeneen téere la bind bii may wax nii benn la ci mu ne alquran fiihi albisharatu mu ne alquran mbégte rek moo ci nekk mbégte gis nga boo gëmee alquran dëgg bu ñuy jàng alquran doo mën a téye sa bopp sa xol bi na muy mel mbégte rek moo ciy feeñ waaye alquran wala waxdaatu ay waaraate moo ci nekk li may wax nii yëpp ngay xéemu ci biir alquran la nekk te alquran boobu day waar jullit bi waaye alquran day waar yéeféer bi waaye alquran day waar kuhaan mooy gisaanekat bi ki nga xam ne moom njeberkat la alquran da mun koy woo di ko waar pour mu bàyyi lam nekk dellu si ci njub waaye yow mi tarxiis ba saaraan Mawlana si lañu ne la alquran lay woo ne la hee kaay kaay del si ci njub maa garraka bi rabbika alkarim alladi xalaqaka fa sawwaaka fa addalaka fi ay suratin ma shaa rakaba borom bi nga xam ne moo la bind sa façon bind bu rafet bii waaye yow lan moo la war ban mbir moo la xiir ci nga bàyyi ndigle suñu borom dem ci lu la neex maa garraka bi rabbika alkarim gis nga loolu saa yoo xëyee wàcc sa néeg bi alquran a ngi wax ak yow moo tax alquran du loo xam ne dañ koo teg alquran sa kees day wax ak yow saa yoo demee ba war a dëng ba war a xool loo xam ne jàdd du nekkul noonu alquran ne la hee maa garraka bi rabbika alkarim nga ne bëreet bu fekkee gëm nga yàlla taxaw nga yëg ne li may def borom bi daf koo tere nga rikki la dellu ginnaaw loolu la alquran bi jëriñ waaye alquran duñ ko mokkal suñ dënn na mokkal alquran rek te fekk lépp lu mu wax duñ ko def waaye lépp lu mu tere ñu koy def loolu amul njëriñ Mawlana Seydi Hadji Malick ne alquran lahu maanin ka mawjil bahri fi madadin lahu dalailu tahdi kulla xayraani Seydi Hadji Malick nee na mu ne alquran bii Bachir doon jàng mu ne dafa bëri ay maana ba mel ni ay duusu géej déglu leen de mu ne alquran dafa bëri ay maana ba mel ni ay duusu géej waaye ñun nag lan moo tax lañ firi woon daaw la ñuy firi ren moo la ñuy firi déwén chaque année benn firin bi kon ana maana ya mooy ñun ndeke kon xamaguñu alquran bu ñu góorgóorlu woon ba xam alquran waxuma la chaque année waaye chaque minute ñu firi alquran beneen firi lahu maanin ka mawjil bahri fi madadin mu ne alquran dafa bëri ay maana ba mel ni duusu géej xoolal boo taxawee ci duusu géej dina gis benn bi ñëw dóor beneen ñëw dóor beneen ñëw dóor ba ni ñu fay jógee mu ne alquran maana yi noonu la mel waaye alquran am na ay dalil yoo xam ne képp koo xam ne dangaa gëlëm ba jàdd yoon alquran moo lay gindiwaat nga jaaraat ci yoon te yëgu leen ne Mawlana Seydi Hadji Malick nee na wa annahu naasixun li kutbin quddimat wa annahu baaqiyan a'dalu miidaani Seydi Hadji Malick nee na alquran moo folli mboole seen téere yi fi nekkoon téere yi bari na lool yu ñu wàccee woon ci alquran waaye alquran ba mu ñëwee raxas na lépp ndax lépp lu doon téere wala koo ëmb te alquran moom daf fii des ba pare nag nekk balance bi nga xam ne moo gën a maandu ci balance yi Mawlana Seydi Malick de mooy wax nee na nag kon lii ma la wax yëpp te xoolal damaa tënk de ndax temps bi moo gàtt
mu ne nag kon ja'alana allahu mimman kaana yuminuhu bi gayri shakkin wala wahmin wa nuqsaani si dañu ndaw nee na kon maa ngi ñaan man Omar yal na yàlla def ma ak mbooleem ku ma gëm ñu gëm alquranul karim ja'alana allah ja'alana nuun bi nuunu jam'u la mooy yal na yàlla def ñu ñun mimman kaana yuminuhu yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañoo gëm alquranul karim te ñun buñ ko gëmee bi gayri shakkin duñ ci sikki sàkk xanaa xamuloo ne alquran boo ko gëmee dayu gëm xoolal jàng ngeen sëriñ bi boo amee soxla dugal sa néeg nga jàng ñaari isib wala jàppal ba sell taxaw julli ñaari rakka fatiha ala nashra fatiha iza jaa nasrullahi loolu ne allahumma yàlla defal la waaye day fekk doo sikki sàkk bi gayri shakkin te wala wahmin alquran doo ko defle lii bu nangu na nanguwul dina baax du baax déedéet waaye boo defee da ngay wóolu doodoo ci am sikki sàkk jullit bu xësee wax ci alquranul karim amatul la muy sikki sàkk dafay gëm te wóolu te doylu waaye gis nga nag sikki sàkk boobu nag nga bëgg mu dem ci yow looloo waraloon nga dem uti sëriñ pour boo demee ci sëriñ bi jàng alquran waaye gëmagoo ko jàng xam-xam waaye déggagoo ko sëriñ bi nag raxas sa xol bi ba mu set wécc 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 gàjjil la sa bopp bi tëju bu ci nekk waaye dajj sa xol bi tëju bu ci nekk nga xam ne leer gi day sotteeku nga mun a xam xaqiqa alquran moo di la lii ku ko amul ci sëriñ wallahi coono bu rëy rek nga fay nekkee waaye dara nekk fa Mawlana Seydi Hadji Omar radiyallahu anhu man bu may jël ci soo maam lay jël exemple ba mu koy fekki Medina Ndawen boobu moom nekkagul sax jullit fa jullit kon xol ba tëjoon na lool mu ànd ak Mawlana Seydi mu tuubal ko jàngal ko alquran ba mokkal ko jàngal ko xam-xam ba pare ne maag moom ci leeru yàlla mu talal ñaari baaraam la mu ne ba nii Mawlana Modou Diouf bi muy dem di jàngi boobu sama baay jullit na man mu doog a dem daaw Medina Ndawen dem jàngi alquran te moom wax na ne mu ne fu ma toog nit jàng alquran boo bàyyee benn alif may la bàyyi nga alif mu ne boo koy firi saay boo dammee may la damm nga firi kooku ne lañ ko defal kooku dañ ko ubbil kooku xol ba lañu ubbi xam-xam pire boo ko bëggee sa xol bi lañu tijji Mawlana Seydi Hadji Ndaw caabi la yoroon mooy caabi xol la xam te moom buy tijji sa xol bi du la laal waaye boo nee jëkk ak moom mu dóor sa xol bi mu xaar leeru alquran dugg ca nga xam lan mooy alquranul karim kooku mooy Cheikhu Kamil te pourtant ñun ba ñu ci kurus loolu moo taxoon ñu ci sëriñ bi ndax da ngeen a yaakaar ne kurus yi dañ koy jël rek naan ngir naay sal maanaam sol kurus bi nii rek wala téye kurus bi nii rek sangu ba seet di coko si tàcc loolu dalay solal ban njëriñ la am dangaa jëloon kurus bi gis nga ni muy tàccee noonu tàcc boobu nga fexe xam tàcc bi lan lay tàcc te boo dajee sëriñ bu mat sëriñ benn weer nga xam la muy tàcc lan boo xëccee mu ne tàcc nga xam lu lan lay wax ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi alquran mu ne lépp lu yëngu ne turu yàlla lay sàbbal lan moo tere ñun ñu def ndax ñun dañoo foog ne loolu daf ñoo jomb wala ñun dañoo war a baax ñun bañ gëm-gëm lañ lay war a gëm rek ba yaakaar ne ñun mënuñoo am mbaax mënuñoo yegg fi ñu yàlla yegg fa quoi ndax yàlla dafa wax ne ñii ñu war a baax ñii ñëw duñ baax wala famille bi ñu war a baax ñii war a baax déedéet loolu amul yaakaar naa Maxtaar wax na ko démb nee na Mawlana Seydi Ndaw yaa na boo compté ba ñaata maamam ñeenteelu maamam da doon soppeeku gaynde ko kay ceddo la wala bu ko neexee soppeeku gaynde léegi kooku ceddo la waaye xoolal moom fàtte nañ ko waaye tey ba tey Seydi Hadji Ndaw foo ko waxee ñu ne radiyallahu anhu kon moom lim jël lim am ameewu ko ci askan
amewu ko ci maam amewu ko ci baay waaye góorgóorlu la def ba yàlla tijji xolam ba boole ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam pourquoi yow nga foog ne du yow loolu def laa jomb yow kon loolu jombul kenn nañu góorgóorlu jaamu yàlla te sellal ko waaye fi ngay njëkkee nag nga dem si sëriñ bu mën a firi téere yi mu firil la ko ku mel ni Faarox ma la toog mu firil la ba tafsir bi jeex nga dem uti sëriñ boo xam ne moom dafa xam leeru laa ilaha illallah ku mel ni Njaay waxi mu daj la sa xol bi def ko ci bu ko defee nga xam ko ñëpp nit dootu wax jaaxal la dootoo dégg sëriñ bu wax jaaxal la parce que lépp lu ñu wax nga xam ko loolu mooy dëgg waaye gis nga fekk nga ne yow taalibu Siraaji Ma Ndaw nga boo demee ci benn tànt ñu wax xam-xam nga gëlëm wala nga réer nekk boo taalibu Siraaji Ma Ndaw yow soppeem nga ndax Siraaji Ma Ndaw dafa complet moom manqué wul dara yow bu dara manqué ci yow la manqué waaye moom ci moom manqué wul ci moom moom sëriñ la ci alquran waaye sëriñ la ci xam-xam waaye sëriñ la ci leeru laa ilaha illallah kon yow yaa manqué sa bopp ba tax ñuy wax nga yéemu nga foog ne xam-xam boobu ñuy wax amul ci Siraaji Ma Ndaw kooku lu wal yu du am rek am na lépp lu wal yu du am kooku daf cee géejal mu ne ana faqirun wa in utitu kay mu ne pourtant man mu ne liñ jox gaa yépp lañ ma jox waaye ba tey ana faqirun yàlla dolli ma leneen ndax wajma lana kulla ma takunu tajma'uhu li awliyaika loolu kan moo ko ñu ma ñaan mu ne yàlla mboole seen loo doon jox awliyaaw yi lépp boole ko dajale ko jox ma ko man Omar radiyallahu anhu ko ñàkk nga awliyaa yi lan la leen doon jox fatu ci laa ilaha illallah lan leen doon jox xam-xam zahir ak xam-xamu batin kon lépp moom dafa déglu ci moom ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla boole ñu defal jàmm yàlla boole ñu defal sutura waaye alquran ji Bachir mokkal yàlla ci bëri ci dëkk bi waaye xam-xam yal na bëri ci dëkk bi waaye leeru laa ilaha illallah yal na bëri ci dëkk bi ñu ngi nuyuwaat mboole seen ku ñu nuyu woon ci ba ñuy commencé soxna Ami Cissé xëy na dama ko fàtte woon nekk jigéen bu jàmbaare ci yoonu kër Mawlana Siraaji Ma Ndaw radiyallahu anhu soxna si ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar te di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax taxawaay bu rafet la am ci kër gi yàlla sàmm moom taxawaay góor la taxaw waaye li ma wax démb ma ne dafa am jigéen boo xam ne yàlla daf koy bind ci melokaanu jigéen waaye jox ko xaalu góor mu xaal boobu lay dund yàlla sàmm la bu baax a baax barke alquranul karim kon dafa mel ni daal ñun lépp loo xam ne wax nañ ko fi mu jam nit nañ ko baal waaye lépp loo xam ne wax nañ ko muy sawaab yàlla nañ ko bokk kon jaar gi ñu fi war a jaar tey lii moo ko waraloon ñëw waxtaan ak yéen ci alquran waxtaan ak yéen ci ngëneel alquran indi leen seen doom ji wan leen ne ñoo bokkoon nekk ca daara ji di jéem ba ndimbalu yàlla am ba alquran nekk ci dënam ñu ñaan yàlla mu sàmm ko te wattu ko musal ko ci làmmiñ musal ko ci bët bu aay musal ko ci lépp loo xam ne day lor waaye bàyyam ji nga xam ne kat moom ko joxoon Serigne Thiam jàmbaar dëgg nit nag boo ñëwee ci biir mbokkam dañ leen di xamal mooy kan waaye am ngeen mbokk mu baax Serigne Thiam jàmbaar dëgg ngi nii waaye ku gëm mu ngi nii waaye ku doyloo mu ngi nii ba may jox ñii xam nga lu ñu ko doon wax ñu ne Serigne Thiam séeréer la jox doom yi séeréer boobu nga xam ne nangam ak nangam. ah waaw. bu ko laaj ko bu ko Serigne yow mooy leen benn séeréer bu mu dox dajee nag bu mu dox dajee moom day dox rek waaye xam nga njëkk ba. sama frère bi ma ko joxee paas bi na mbuur moo soxla fi boobu loolu tëj jënd. séeréer baa ngi nii kon waaw kay xanaa léegi xam nañu séeréer bi kon waaw kay mu ngoog kon alhamdulilah. waaye la rek yàlla ñu boole. ah dañ koy seetlu woon Seck woon ndaw. dégg nga xam dama ne Seck woon ndaw bu ko demee mu jëlal ñu yàpp toggal ñu reer bu xamul yàpp
rey ganaar toogal ñu reer Cheikh Omar Ndaw may ànd ba mënuma càmm naa mënuma sama bàyyi ni di waa kii wala ñu àndu ngeen ay woon ndaw ñu boole daayira leen ko may woo yow sa biir baal ko yóbbu nga wala daayira leen ko may woo daa wallaay daayira leen ko may woo ko benn taal bi war dal daayira bi tam bu bëgg a tas mu ñëw ci leen jëlante numéro ñu jokkal te nga yàlla moom lu dafa waxoon ba nga xamante moom dama ko ne man de gune laa xaw ma daal waaye du ma xamante ko xam ne nii dina xool xam ne nii damay téye ni wàññi laa yu kër yi jënd alaay wàll ma téye ni wàññi laa yu kër yi ak ñàkk daaw ñaa ngi si jàmm lu waa baax ñu ngi leen demee nii tayyib nasa barakallah na leen àndee moom jërëjëf ba doom ci biir ba ma tuddee ko alhamdulilah kon li ma wax mooy mu jàmbaar la moo tax ma ne jàmbaar la ñii yaakaar naa mën nañu fa ñeent bu ma juumul juróom waaye wax dëgg lu xew événement bu xew ak lu mu kaaya dina fexe ba jënd la ba muy nekk Mbuur semaine ñaari semaine dina ñëw ñoom ñëpp kenn ku nekk nii kat dara jox la te pourtant am na ñoo xam ne juru leen sax de waaye nag moom daara jo doo xàmmee kam jur ak kam jur wax dëgg taxawaay bu rafet la ci am waaye loolu ngay def alquran nga koy defal te gis nga ku def ci alquran yàlla fay la loola nañ ci gën a continuer te foog maa ngi foog ne insha allah balaa déwén bu dee juróomi ñëwoon tamit ñeenti yëpp moom dinañ mokkal bu soobee yàlla ci mbaaxu yàlla gis nga yàlla day fay pourtant kii am na koo xam ne njëkk na ko daal ba léegi mokkal ko waaw mais moom tamit am na ku mu fa njëkk kooku ko njëkk a mokkal yàlla nag noonu lay doxee waaye dafay xool tamit ci yéene ya ak jëf ya léegi yow kii juróo ko mubasharatan sa mag moo ko jur sa doomu mo boo xam ne yaa ko jur mubasharatan pourtant yàlla deful mu mokkal de yàlla kii la def ni tey mooy mokkal waaye bu déwénee insha allah foog naa ne bu ñuy ñëw fii du ñu indi kenn ay la ñu indi yàlla def yow mbokk mi day bàyyi kii sol moom saaku ma waaw maa ngi si kër gi su ma tourné yàlla di moom moo tax ku baax alhamdulilah daaw ñëw naa fi fekk moo def ma jaar ci kër gi nuyoo yaakaar naa teraanga bu rëy la def ñu yëpp ko ci oto bi yóbbu ko mu nekk ku am cofeel ku am ngëm-ngëm parce que yow rakkam nga kon bu la nangoo jox doomam nga indi ko ci daara ja te xoolul li jëntiwut loolu ngëm-ngëm rek la saako ma ñu leen nuyu bu baax di la ziar xel mooy fat waaye yow laa waroon njëkkee sax nag maa ngi lay jégalu bu baax a baax te di la ñaanal yàlla mu defal la sutura defal la jàmm ku ma waxul rek ngeen xam ne waaw maa ngi ñëw rek waaw alhamdulilah alhamdulilah ay ku doon fekk ko moo kii ñoo ànd ngeen gis ba bis yàlla tey naw na ma sama doon jëlaat sëñ bi barakallah kon dañu def rek gannaaw ba ñu jégaloo ñëpp ñu jëlaat micro bi jox ko Mouhamed bu fekkee ñu war a am kaddu mag ñi fi nekk nga jox leen kaddu te ñu ñaan incha allah ñu ñëw yeewee ko jëm dugg. sëriñ bi ma ne. balaa boobu nañu laaj xadde rajo. am ci saa yu baax yi rajo ñaar doom képp la wala du si wala du maxani te ñaar yëpp nag mu nga ci kon ko soxla na ma fekk fi jamono de sa rajo ndaw di dox si wóor yi xadde laa koy laaj fekk leen fii jóg leen xadde rajo ndaw rajo ndaw la jiitu loolu sama ñaar saa yi la ko bàyyi na xadde rajo ndaw jóg leen jox xadde rajo ndaw programme bi ma dugg ne daa day ñëw. Modou Jamal Dramé Kéemaan Kéemaan Modou Kéemaan Dramé waaw Kéemaan nga yal na yàlla fay la yal na yàlla fay la atala allahu baqaa ma sha allah alhamdulillah waaw jërëjëf alhamdulillah alhamdulillah ndeysaan jërëjëf jërëjëf alhamdulillah amin insha allah amin amin jërëjëf yal na yàlla defal jàmm defal sutura barke alquran